Wow. Mi ngi noonu deuxième combat ci biir géew bi di dox ci diggante Ablaye Diop ak Malo Seras numéro 2 Babacar Baldé alias abi bi sifflé na génn seen diggante Babacar Baldé alliance Malo Seras attention Ablaye Diop lan la bëgg ba du ko dóor mu daanu ña ngay xeex la ilaha illallah ba dóor mu daanu du am la ilaha illallah daw na jël ko Babacar daan na ko la ilaha illallah Ablaye Diop daan na ko Babacar Baldé daanu na mbëru Yoff daan na daan na ndeysaan Ablaye Diop daan na waaw Ablaye Diop xale bi nga xam ne bu tuusee mu neex mu signature mu neex moo doon bëre Pape Mbaye Thiès keroog ndeysaan nee naa ko bu jógee fukki tund ak juróom ñaari jóg Lébu Ndoy Mari Maram Ndoy borom fukki penc ak ñaar kii lëg daaw mooy maamam ku ba Kastel mooy maamam moom Sow des na caatu ngewal ndeysaan mi ngi noonu ngone ngeen leen am noonu si sa ngoni sa waay jël bu rëy na ndeysaan Ablaye Diop daan na jël bu rëy jël bu amul benn wérante ndeysaan